bismillahi barke borom Tuuba ñu fas yéene dikk ak yéen ci lenn ci dénkaane sëriñ Moor Juuf Jatti radiyallahu taala anhu. sëriñ Moor Juuf Jatti waxoon na ni bu ñu demee àllaaxira ñu ni ku def lu baax lu dég fayam, ñu ni aljannatu aljana, ñu ni ku def lu bon lu dég fayam, ñu ni annaaru safaan ba, ñu ni ku deful dara nag lu dég fayam, ñu ni annaaru safaan ba. kon mu mel ni li ñu war a dégg ci wax ji mooy dañuy firil bayitu borom Tuuba wii wa kullu ma ajraahu shaxsun min amal fa sayara jazaauhu yowmal wajal. borom Tuuba nee na lépp lu waay def bu ëllëgee dana gisuk fayam, wallahu aalam. waa daayira Nuuru Daarayni ñooy waajal seen conférence bi édition 2026 jërë ngeen jëf fële ca Daaru Juuf.